الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم xam naa ne li may njëkk rek mooy jéglu di balu ak ñëpp di ziare ñëpp di ñaanal yàlla ñëpp yàlla dafa leen jàmm ci jataay dafa seer surtout ci ay artisans surtout ci ay couturiers. waaw di dem rek directement ci waxtaan bi ñu fi indi parce que defe naa ne montage vidéo moo ñu fi indi responsable mooy Ibrahima Ndoye ñii nekk ci kaw taabal yi ñëpp ay kilifa la ñu defe naa ne li may wax kenn ku si nekk si yow mënoon na ko wax mu di kenn ku si nekk dégg nga FNAP fédération nationale des professionnels de l'habillement ñu créé ko en 1995 waxtaane ko en 1994 def congrès bi 1996 deuxième congrès bi ñu def ko Kaolack troisième congrès bi moom la ñuy préparé bi ñuy defar fédération bi dafa amoon ay problème yu bari yoo xam ne dafa am ci ñaw bi ñu xalaat ne kenn duñu ko defaral ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp ñu daal di ne premièrement jamono yooyu pour nga gis atelier bu am ay machines yu bari maanaam machine yu baax dafay jafe am na fi defe naa ne benn marque bu daan wax Butterfly ak sincère moo amoon ci atelier yi ñu defar benn document mu nekk plan d'action ñu ne premièrement nan fexe ba tailleur yi am ay matériels yu sophistiqué bi ci des mooy nañu fexe ba ñu am xam-xam bi ci des mooy nañu fexe ba am fond de roulement bi ci des mooy nañu am maanaam li ñëpp am danaa ci ñëw ci biir détails yi ñu daal ne kon matériels yi nan la ñuy def kenn ku si nekk xam nga ne Chine moom moo yore lépp loo xam ne production ci affaire matériel kenn gàññewu leen ci ñu daal di dem Chine dugg ci usines yi dugg ci usine textile yi dugg ci usines yi defar machine xool lépp li nga xam ne bii moom moo ñu bolok ñu indi ci rek benn firnde ci bolokage bi mooy da ngay ñaw fii Sénégal benn robe wala nga ñaw fi benn chemise Chinois bi ñawee Chine benn chemise ak benn robe ñëw jaayee robe bi 1500 chemise bi mu jaayee ko 2000 yow boolee 2000 yooyu ci chemise bi ak 1500 yi ci robe bi mënoo cee jaay chemise bi yow boo ko si jaay da ngay perte wala boo ko si jaay ci robe bi da ngay perte donc boo loolu yaa quelque chose am na lu xam lan moo tax loolu am te ñuy ay tailleur ñu nekk ay tailleur comme ñoom ñu ne lan premièrement mooy matériel bi nga xam ne wax nañ ko manqué nañ ko parce que ñun da ngay jël benn article def ci ay heures yu bari ñu daal di dem ci benn usine pour recycler parce que temps bi dafa gàtt ñu dem ci visiter usine yi defar machine ñu trouvé benn usine bu ñuy defar machine bu tudd jaag ñu dugg fa waxtaan ak ñoom ñu wan ñu nan la ñuy fabriquer machine bi mu nekkee weñ ñu topp ko ba dawal ko mu nekk machine ñëw ñu ne ñu machine bii mën na ko au Sénégal mën na nekk temps ñu ne loolu bu amee suñu pouvoir d'achat du ko mën a jënd kenn ku ne xam ne fii da nga daan jënd 20 000 à 400 000 francs sukki à 400 000 francs ñu waxtaan ak ñoom ba nga xam ne defal nañu produit boo xam ne dana mën a adopté ak suñu pouvoir d'achat moo tax léegi machine lu nit am atelier boo dem lu mu bon da ko fekkee ñeenti machine te autant ñeenti machine tailleur yu mag yi rek nga daan fekk seen atelier kon léegi defe naa ne kenn ku fekk am nga ci accès machine boo xam ne 150 000 francs moins de 150 000 francs nga am machine loolu lañ FNAP njëkk a def commerçant yi nag ñoom ñoo ci profité ñu ne est-ce que tailleur bu amee machine rek est-ce que doy na ñu ne déedéet doyul de parce que boo amee machine te amuloo xam-xam mënoo koo jëriñoo ñu ne kon lan mooy li ma fekkoon Ibrahima Ndoye di wax ñu daal di defar benn institution financière au Union européenne ñu financé ñu ay millions ñu ne leen déet dañoo bëgg ay formateurs ñu andil ñu ay formateurs Sénégal Académie internationale de Coupe de Paris ñu formé fi les formateurs yooyu ci laa ko fekk bi wax
ci la ñu formé bachelier yooyu alors que 60 bachelier alors que ñu ubbi benn centre de formation pour wër tailleur yëpp defal leen maanaam def fa ay formation de formateur pour ñu dugg ci tailleur pour ma leen formé. am na changé tailleur boo fi laaj mu ne dama koy wax toujours quoi sama bopp laa koy dégg dama ne la tailleur boo fi laaj bu fi am problème 1 million wala 500 000 say bokk ci jàpp wala nga weeru loolu dafa war a jeex rek tailleur dañoo war a am xaalis amee ay kër yu rafet amee ay jabar yu rafet amee ay yére yu rafet am lépp lan war a am puisque lii fi doxee loolu ñu koy def kon ci slogan boobu la ñu nekk moo tax ñu bëgg ñëpp déglu li ñuy wax jàpp ci fédération bi ñu dawal kenn ku si nekk boo dawalee quelque temps da nga xam ne la waa ji doon wax kat dëggal ñu ne kon bu fekkee ne da ngaa am machine am xam-xam léegi nga mën a liggéey mais des na de lan moo des boo jëlee sa machine teg am sa xam-xam teg te amuloo fond de roulement itam da ngay taxaw benn place rek ñu ne kon nan la ñuy def ñu daal di ubbi benn mutuelle d'épargne et de crédit defe naa ne su ma waxee tënkee fii kenn ko wéet parce que ubbi woon nañ fii benn kii naka la waaw ubbi woon nañ fii benn 15 kër yi suuf ubbi woon nañ fii benn 15 defe naa ne am na ñu ko fekkee ñu ko xam ñu ne kon nañ ubbi benn mutuelle d'épargne di leblante ñun ci suñu biir puisque pourquoi loolu moo di buñ bayee tailleur yi mën nañoo dem lebi de puisque jigéen ñi nga gis nii koo ci ubbi saagam am na pamekas am na crédit mutuel am na microcrédit seen saagaak yi bu ngeen ko ubbi léegi gis waaw mais ban dalee di leeb ñoom ba léegi kan moo ci avancé un iota kenn avancé wu ci xam nga lan moo tax duñ avancé mooy dama ne jour bi nga lebee xaalis premier versement ca banque ba xaalis boobu jógewul ci atelier bi da ngay dem lijjanti si ko feneen léegi nag xaalis boo xam ne da nga koo leb war koo fay léegi la ngay koy fayee nga dem lebi ko ndax dana baax du baax de ñu ne kon ñun nañ leblante ci suñu biir xam nga lan moo tax du baax c'est parce que atelier bi moo waroon a liggéey xaalis nga am ci bénéfice man cee dunda man kee fay léegi nag atelier bi la nga indi woon dafa doon xar-xar di waaj a dee nga indiwaat xaalis tegu ci kaw nga rendi ko rek far mu dee ça fait que léegi du dox ñu ne léegi dañu jël tailleur bi jox ko xaalis jox ko xam-xam jox ko fond de roulement léegi nag encadré ko pour ba xam dana avancé wala du avancé ñu ne loolu bu ko defee itam du avancé de puisque xam nga lan moo tax mooy marché national bi dafa saturé ñu ne nañu fexe ba def ay contact au niveau international wut fi foire yi nekk foire bu ne ñu xam la fay jaay lan la fay jënd la fa nit ñi di soxla lan la ñu daal di defar li ñuy wax club foire boole première édition bi ñu fi def defe naa ne am na ñu ko fekkee train Dakar Bamako baa ngi daw train bi la ñu loué def ci jigéen ñëpp ak góor ñëpp yóbbu leen Bamako commune 5 bi ñu demee commune 5 bi ñu wutal leen salle bu mel nii foire ba nii la mel climatisé 24 heures sur 24 ñu jaay seen i marchandise kenn ku ne nga yóbboon nga jaay ko temps yooyu gañ la moo xew ñu négocier douane bi Sénégal ak Mali loo am ci tissu 1000 francs ngay fay pièce bu ne nga fay ci 1000 francs defe naa ne loolu tey bu ko def benn yoon ñaari yoon léegi nga seet te dama leen wax ne leen tey bu ci fexe ba am 200 pièces wala 150 pièces dem ci foire jaay ko defaat ko jaay ko defaat ko jaay ko ku am xaalis am xaalis ku am xaalis am xaalis loolu léegi rek ci programme boobu nag la ñu nekk te programme boobu waxuñu lu ñuy essayé mais dañ koo def ba pare defaat. ñu nuyu ñu fi teew ñëpp ku si nekk sa tur ak sa sant di leen remercier di rafetlu si kàddu yi fi jot a jib ak macha allah ñu fi teewal nag monsieur le maire Elimane Samba Sène bi de ñu ngi yebal sax xamuñu woon ne jotaay bi ni lay mel
waaye xam nga ndigal bu jotee rek da ngay jóg def ci ñu ngi kontaan tamit si initiative bi nga xamante ne moom la waa habillement jël ku ne xam na ne habillement moom si réew mi la bokk ndax ñi fi toog nii ñëpp ku ne xam na ne li nga sol habillement la kon ñoom du ñu def lu di leen remercier di leen jàppale di leen encourager aussi parce que tamit yombul métier bi ñu nekk mu métier bu noble la ba tax na rek ñu dañ leen war a jàppale fu ñu toll di leen wax ne nag ñu seen gannaaw bu ñu yeggee bu soobee yàlla dinañ wax monsieur le maire lépp lu mu mën si jàppale leen dina ko def dugal sa loxo xam naa ñu ngi kontaan tamit si teewaay bi ñu teew fii vraiment ñu leen di encourager di leen remercier di leen jàppale mu ngi noonu daal rafetlu nañ trop jotaay bi. Asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen sant seen teewaay ñu leen di jot yomb man nag dama am mbégte mi ma am mooy damay juddu Tëngéej juddoo fii Jokkul wax fi laa jógee door a def Ouakam laa jàng métier na ma fa jógee jàng avec l'académie de Coupe de Paris nekk professeur si wàllu métier bi ñu nekk nii donc tubaab yi ñooñu ma si tàggat ba yàlla def ma toll si mu toll te bu duggee fenn fi yàlla def ma am ko ndombo tànk yow luñ ma ngi si seen kóolute ñoom luñ ma dénk di doole nag di gërëm suñu imam ak suñu chef de quartier bi parce que jot yombul te yàlla daf nañu déplacé ba ñëw fii yàlla fay di doole di gërëm monsieur Sène gërëm parce que moom il a fait son devoir parce que moom première collaboration bi artisan am c'est la chambre ce sont les chambres consulaires ñooy seen njiit ci fépp donc ñoom dafay def lu dul devoir am keroog ñëwoon na mbam loolu am fa taxawaay bu mu fa taxawee ak ay collaborateurs am tey mu ñëwaat fi ça veut dire que kon moom la mu taxawee mu ngi ci yal na ko yàlla fay yal na ko yàlla dëgëral yàlla bàyyi ko suñu kanam ba mu continuer di liggéey artisanat di gërëm nag monsieur le maire de la commune Est parce que bu fi maire nekkul représentant nekk fi maire fi ne parce que kan la teewal du ñëpp ñoo mën a nekk fépp comme ni ko monsieur Sène waxee sànq donc ku nekk am na foo mën a taxawoo am keneen doon foo mën a taxawoo bon équipe loolu lay jëriñ te si tànk yooyu si la FENAF taxawee aussi parce que FENAF ba mu juddu en 1995 94 lañ ko taxawal mais 95 la am kayit parce que c'est lañ def suñu premier congrès taxawal li ñu taxawal def suñu plan d'action boobu bañ koy tëralee xam nga métti woon na départ parce que muy mel ni ku ne si nekk boo juree doom muy door a judd lu mu mën yàq ko man donc FENAF ba mu juddoo noonu lañ ko tëralee plan d'action bañ tëraloon yàlla def na ñu réaliser lépp li nga xamante ne moom lañ ko xool ne dañ ko war a liggéey si kuréelu dëkk Ousseynou dem na si sànq mooy bi ñu jëkkee taxawal FENAF lan lañ njëkk a taxaw dañ ne pour ñu àgg fi ñu war a àgg il faut que ñu ut xam-xam d'abord parce que boo daa liggéey da ngay am xam-xam boo liggéey xam-xam boobu ñu ngi taxawaloon nag c'est la ñu créé école de formation bi par l'appui de la coopération française ñu former ñu comme des formateurs pendant une durée de 2 ans et demi
ñu génn nekk comme des formateurs diplôme de formateur la ñu yóbbu bis yàlla de bi ñu paree suñu première formation beneen bi ñu am mooy ak bachelier la ñu état bi mu formé leen si. Pour le moment moom mooy président de la cellule communale de la PH.NA.PH au niveau de Rufisque Ouest. Tailleurs loolu photo monsieur le Sarr est installé officiellement. parce que doo fi nekkaat su ma mën a teer su may rakk ak su may mag ak su may jigéen ma ngi leen di tàgg lu si wax bëri liggéey bi gàkkoon na métti woon na ci gërëm na aji li soo ci yéen depuis 2018 bi def relance maa moom rek lool yàgg lool mu nangu ma lu bëri bàyyi lu bëri ma di ko sant di ko gërëm di nuyu gën a amaat c'est pas la première fois mu ñëw fii lu fédération yi xewle su ma ko yëkkatee ñu dem muy ko oyof di ko baax di sant grand bi waat xaw waa jokkul la waat la dëkk wër na tant rek lay def di sant na tool su ma rakk la mu déggal ma loolu su ma nekk bàyyi ma bàyyi su ne ma bàyyi ma bàyyi di nuyu su may xel tàmm ngay Pape Moussa su ma rakk Ablaye Seyni moom effectivement ba di leen di sant di leen gërëm di leen sant ñëpp di sant sunu jigéen ay la dégg naa ne léegi muy wax am muy sunu ndey Fatou Ndao ndey Fatou Ndiaye di sant ñëpp di gërëm di sant Et installé dans cette nouvelle fonction de président de la cellule communale Rufisque Nord par monsieur Sène, vice-président de la départementale. maa ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ñi teew ci salle bi yëpp di beral yow ñi nga xamante ni ñoo jógee FENAC ci bureau FENAC nekk ci présidium Aliou maa ngi lay beral yow dañuy wax ne rek lu yàlla dogal maa ngi gërëm jigéen ñi toog fi ñëpp nag amul xëy de seen parce que man lu ma intéressé rek mooy genre sama dox su ma xëyee si boobu ngoon jot ci li may dox mooy l'autonomisation de la femme jigéen ñi mënal seen bopp amal seen bopp ba mën a liggéey ci seen bopp loolu mooy li mu gën a intéressé man ci dox chaque jour li wax ne rek li ñu fi dajale tey lu ñu intéressé la parce que déperdition scolaire boo amee ci biir Sénégal bi ku ñu dàq sa doom rek amoo fenn fooy xalaat ñu si atelier ko di wax ne nag FENAC du rek confection d'habillement ak rab ñiy ñaw ak ñiy cuub ci la ñu bokk ak ñeneen ñiy rab ci la ñu bokk xanaa loolu moo gën a siiw rek mais lépp dafa tëpp ci biir FENAC ci biir confection d'habillement yéen waa union communale bi groupement de promotion féminine maa ngi leen di gërëm waaw merci beaucoup. En fonction des pouvoirs que la FENAC vous a conférés, il y a eu des corrections comme président de la cellule communale de Rufisque en qualité de président représentant de la FENAC au niveau de la commune de Rufisque. xanaa kontaan rek parce que liggéey bu metti la woon. kon donc ñu ngi passé au troisième candidat monsieur Thione Sène. liggéey bu métti la woon parce que SENA maa ngi si dugg en 1984 ñu amoon battement tuuti ñu def relance en 2018 boobu ba léegi nañu nekkoon si di liggéey pour xale yi góor yi ak xale yu jigéen ñi formalisé wu pour ñu redresser waat SENA pour préparer dem congrès bés bi nag bés boobu ma neex la woon di sant ñi fi ne ñëpp di sant waa Rufisque Ouest yi fi ni ñëw ak membre yi nekk ci bureau bi yëpp di leen sant loolu laa si wax. bu mu nekk nii mën naa wax ne bu yàlla dogalee ñu samp département yi ba pare am nañu objectif boo xam ne moom la ñu war a def pour xale yi def formation première chose xale yi lañ bëgg ñu am formation
ñi si amul ay carte chambre de métier am ay carte chambre de métier su ko defee ñu mutal leen ay formation pour le moment daal suma objectif bu njëkk loolu la waaw pour ñu am ay formation ba pare am ay carte chambre de métier muy xale yi nekk ouest yëpp nekk ay tailleur. am mbégte rek laa ci am ci tabb bi ma tabb ma nekk présidente ci cellule FENAF bu Rufisque Nord parce que dafa nekk loo xamante ni bu may wax ne sax ñaw moo yàqali ma jàng man moo tax ma teel a arrêté sama ay études au niveau du BFM bàyyi ko fa dem defi ji formation professionnelle ci confection d'habillement kon tey su ma toogee ba nekk présidente ñooñu sama xol da cee sedd torop. sama objectif de mooy def lépp lu ma mën rek ci sensibiliser tout ce qui exerce sur ce métier ñëpp daal ñu mën a gis seen bopp ci sensibiliser leen pour ñu mën a ñëw participer bokk ci biir cellule FENAF Nord maa ngi oo ñëpp ñoo képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci biir confection d'habillement rek maa ngi lay oo pour nga ñëw bokk ci biir intégrer cellule bi léegi bu ñu intégrer cellule boobu ba pare li may njëkk a def mooy seet nu may mën a def ba ñoom ñooñu ñu jàppale leen ci ay formation renforcement de capacité pour am yeneen yoo xamante ne mënuñu ko ñoom itam ñu mën koo def bu ko defee itam ñu seet lu FENAF mën a def tam pour jàppale leen ñi nga xamante ne amuñu ay moyens pour am équipement ñu mën a équiper seen ay salon de couture. xamante ne ni ay jeunes lañ ku ne xam na rek ni élection yi déroulé ren te lépp parité bi moo ko waral parce que dañuy wax ne góor lu mu man rek jigéen man nag kon donc rek ñuy ñaan suñu mbokku jigéen yi yaakaar bi population bi am si ñoom commune yi ñu fal tamit am si ñoom yàlla bu yaakaar tas lépp lu ñuy séntu ñu si ñun rek yàlla nañ si gis lu kawe suñu njort macha allah. asalaamaaleykum di la nuyu yow sunu bi di Aline Badara di nuyu waa NDAM TV di wax ne rek defuma lu kontaan am contentement bu rëy rëy boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ndax contentement bi li ko waral mooy tey dama gis ne Tëngéej dañu bennoo muy nord muy ouest muy est lii nag wax naa ko sànq ne mosul am te mbégte la à travers le Sénégal parce que FENAF yemul ci région de Dakar 14 régions yi Sénégal yëpp la sillonné kon loolu du ñu def lu di ci am contentement. xam nga FENAF dañuy waaj a dem congrès mois de juin boo gisee ñu samp communes yi desaat na département bi parce que boo xoolee salle bi war nañ fi ñëwaat balaa juin war nañ fi ñëwaat samp département bi te loolu waa Tëngéej ji ak doomu Tëngéej ji war nañ ci am tous bu extraordinaire kon daal li ma ciy dolli mooy maa ngi woo massification téeru Tëngéej yëpp ñëw adhéré FENAF parce que FENAF lu dul njëriñ rek nekk fa parce que les 4F bu ñu koy wax mu ngi foofu mu weesu formalisation di weesu financement yooyu yëpp dafa nekk FENAF te nit ñi dañ koo umpale man ma ñëw jël flambeau boobu pour xamale ko waa Tëngéej pour ñu lu mën a jóge ci kaw ñu war ko mën a am. waaw xam nga état dañ wax parité moo tax bu ñuy def suñuy liste parité bi faaw ñu doxal ko donte xaw na metti parce que jigéen ñi tamit ñu ngi leen di woo ci dajo yu mel nii parce que tailleur yi bëriwul ay jigéen mais ñu ngi def le tout pour parité boobu ñu jéem ko respecter. macha allah ñu ngi lay jaajëfal. jërëjëf Snoopy jërëjëf merci beaucoup.